xale fecc ko teg ko ci taa bi gis nga ni mu yombe nii laa ko bëggee Pagaye bu ñaane ci moo ko defee ñu jël mu yéen waaw waaw mais booy nay neex rek xale fecc ko teg ko ci taa bi gis nga ni mu yombe nii laa ko bëggee Pagaye bu ñaane ci moo ko defee ñu jël mu yéen waaw waaw mais booy nay neex rek xale fecc ko teg ko ci taa bi gis nga ni mu yombe nii laa ko bëggee mu yéen waaw waaw mais booy nay neex rek xale fecc